Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. yàlla ñu ngi bàkk yàlla mi mbir yépp nekk ci loxoom, ñu ngi bàkk yàlla mi laa biire doomu aadama, bëgg ko lool, sopp ko lool, bañ koo teg benn gàllankoor, tax na bala moo taw sax mu waajal ko ni ko waajal. dana xiin ngir bañ mu tooy, mënoon naa taw te du xiin, waaye dana ngelaw ngir bëgg mu fatu, lépp ngir jàmmanteeg doomu aadama ak bëgg ko ngir mu wàcc balaa li muy wàcc ci kawam di yàqi bagaasam, balaa li muy wàcc ci kawam di tooy li yéreem. allahu akbar, huwa al ilahu rabbuna huwa al latifu al xabir, alaa yaalamu man xalaq wa huwa al latifu al xabir. ku jàpp ni yaa ëpp ñeewant ci doomu aadama yàlla nax nga sa bopp. hada ilahuna wa ilahu kullu aalam, aalamu samawi wa aalamu al ardi. mbokki jullit yi, yàlla mi mbir yépp ne ci loxoom mu yor ndimbal, ñoo ngi koy sant cantu xol, di ko sant canti cër, di ko tuubal, di ko jéggalu mbooleem rëcc-rëcc, di ñaan yàlla ñu ko jéggal. yàlla moomee mooy kiy dimbali ay gaayam ci kaw nag ba ko gaayam ya dimbalee ba noppi, ndax dañu woon in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. ku ma jàppale rek ma jàppale la, ku ma dimbali rek ma dimbali la. mooy dimbali ay gaayam di duma ay noonam. ñoo ngi seede ne amul benn buur bu nuy jiiñ uluhiya ak rububiya ku dul borom bi subhana. ñoo ngi seede ni kim yabaloon ci ñun muy muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi koy seedeel ni ballaqa risalatahu wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu ya rabbal alamin. lan ko yónni woon ci ñun matal na ko, message bi mu doon jotale na ko, laa biire na, yare na, joxe na liñ ko yónni woon. borom bi ñoo ngi la koy seedeel ci bisu ajjuma bu tedd bii. ñoo ngi ñaanal saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñin taxawoon fii ajjuma bi weesu, ñi jaay seen deret, jaay seeni kër, jaay seeni tool, jaay seeni soxna, wan lépp ginnaaw ngir gàddaaye Màkka rawale diine. saxaaba yooyu kenn du leen fàtte, ku leen fàtte ku ne rek xamoo ñan ñooy saxaaba yi, ku leen di gam-gam leeg diw xamoo ñan ñooy saxaaba yi. ala saxaaba sawil ijaaba yowmal kaaba rida sanaayi. kon nag nihma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waxtal anaayi. kenn du ñoom, ci ñoom rek ngay fekk bëggante gu àgg ci li nga dem guerre bari na te man benn yoon laa mas a dem, toogal ma demal la. ci ñoom rek ngay fekk ñu classé leen guerre ba noppi, kii naan la say doom danoo nekk ay tuut tànk te man am naa doom yu dëgër, baal ma dem sama bakkan des fa ta nga wuutu njaboot gi. tanazahul mawtu maa wal kullu minhum sajua yabqi liqa aw yusraha. waaye lenn rek moo ko sabab li xubbi maahil gumami. mbokk yi, ñu ngi toll ci waxtu wu ni fàttaliku tam xarit am sabab, muy diggante yonent yàlla Muusa alayhi salaam ak noonu yàlla bi gënoon a mag ci kaw suuf muy Firawna. kenn du wax tam xarit te nafaroo diggante ñaar ñooñu. yàlla bi muy régler société bi, crise bi ci amoon, yonent yàlla luutin la yebaloon mu doon régler problème mu góor jigéen. bi muy régler problème mu économie, yonent yàlla Suaybu la yebaloon mu doon régler nattukaay yi matut. waaye bi muy régler problème mu politique ak problème mu diplomatie, kan la yebal bi azma siyaasiya amee, mooy bi crise politique amee, kenn la yebal pour mu régler crise économique bi et crise politique bi mooy yonent yàlla Muusa alayhi salaam. moo tax nafar ko moom lu war jaam bu ne la ci waxtu wu ne. moom mooy benn yonenti boo xamante ni alquran tudd na ko téeméeri yoon ak juróom-ñett fukk ak ñett. benn yonenti boobu rek moo am tur yooyu ci baqara banaasi, téeméeri yoon ak juróom-ñett fukk ak ñett.
ngir lan solo si nga xamante ni xisas yi muy jàngale wala xasas yi muy jàngale am na solo googee moo tax Qur'an jox ko gëdd googee sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni tuuti kon alquran genn wàllu gépp di Muusa ndax néewaa na nga dugg ci saar génn ko fekkoo ca histoire Muusa mbokk yi ñun nag buñ jugee di taxaw di jàngat histoire Muusa yàlla kum waajal nga waaju al i'dad ilahiya yàlla kum waajal nga waaju yàlla waajal na Muusa alayhi salaam ngir mu daaneel mbër mu rëy mii ak noon bu rëy bii di Firawna kon ni ko imaam Adama doon waxe sànq Adama Gueye yal na yàlla dëgëral ko te kàttanal ko muy yawma Asura ci la xew-xew yu bari am bi ci jiitu mooy Ibrahim alayhi salaam dafa waxoon ni maa ngi dem waaye xale ngi ñëw ci biir xale yi lu ma naqari woon ci Égypte rek xale ba boo koy réglé daat koy bind daat fi ba keroog ba Firawna ñëwee nag bu xaabakatam yi nag di ko liiral waxi Ibrahima ja ak màndarga yam ko jox mu xam ni kon waxta wa jot na daanu nguuru Égypte jot na te xale boobu nag kon daa war a gane àdduna te ci njabootu Ibrahim lay jóge ca la daal di joxe ndigal nag ni ku bàyyi ko ca famille Ibrahim muy banu Israil di góor rendil leen ma ku bokk ci xibti yi mooy askan wi Firawna bokkoon ba léegi ñu ngi Égypte ku bokk ci famille xibti yi na ngeen ko bàyyi mu continuer dund bi mu demee di rey ci tuut tànk yi lu bari mag ñi mu teg leen ab liggéey suba ngoon ba mag ñi liggéey ba di leen faat am ñu ñëw ni ko réew mi de nar naa jëm fu kenn xamut ndax mag ñi yor xalaati réew mi ñu ngi dem xale yi war a gàddu xalaat yi ëllëg continuer ko yaa ngi leen di rey soppil doxin ca la Firawna daal di wax at mii nanu rey at ma ca topp nanu bër bin reyee benn at bër at moomee yonent yàlla Musaa ñëwut at min bëre ñëwut at min du rey ñëwut waaye at ma ni rey nag ca la ñëwaat te xoolal yàlla xereñte gim xereñ bu ko neexoon Muusa day ñëw ci at min bëre ba kenn du ko faat waaye da koo bàyyi ba at ma ca topp way rendikat yi jug taxaw war a rendi ñiy gëstu ëmb yi jug taxaw di gëstu ëmb yi mu indi Muusa alayhi salaam waaye ca at moomee ba mu indee Muusa da cay def ay xikamam mooy dafa fexe ba yaayi Muusa comme romb ci marché bi doo yëg ni yor na dara ci njëlbeenu weeram ba ci juróom-ñeenteelu weeram kum romb doo yëg ni yor na dara ba jigéen ñi Firawna tànnoon ñuy wër kër yi di xool kan moo toll ci war a jëlu ab lor jigéen ñi dañ koy romb di ko xool waaye duñ xam ci moom dara te kër gu ne nag dugg nañ fa ba noté ka fa am ka fa wann lor di xaar bis ñu saytu ji ban doom la am ndax Firawna amoon na commission boo xam ne loolu moo nekkoon liggéeyam waaye commission boobee mbokk yi la daloon Suraqata nu Malik moo leen dalaat ca bi mu dabisee yonent bi ci xunt wi danañ ko romb waaye duñ xam ni kii yor na dara ndax lan ximaayatul ilaahi kaaraangeeg suñ borom moo tax danañ ko romb waaye duñ xam ne yor na dara ba nim ko indee jamono bi mu ko indee jamono nag borom bi taxawaat beneen taxawaay ci aaraat ko mooy fa alqiihi fil yam wala taqaafi wala taxzani inna raaduhu ilayki wa jaaciluhu min al mursalin jëlal ma doom ji nga dugalal ma ko ci biir gaal gi ba léegi beneen kaaraangeeg aar na ko ba kenn xamul ni yaayam yor na ko waaye mu për gaayaa ngi ñëw war xool liir bi te liir bi góor la mu ne ko def ko ci gaal gi te jël gaal gi teg ko ci géej gi Maryam wala boog Ummu Muusa moo ngi doog a am doom ji tamit dëgërut ñu ko koy tegloo ci ndox ki vaggam géeje ko yaatuwaayam te amul banqaas mag sax amu ca pexe wuntu laa gone goo xamante ni dañ koy tëral
moo tax bi xel mi nar a jiixi jaax mun ko wala taqaafi ki la aaroon ba kenn xamul ni yaageeg moom jóge gu fi bu ragal bul tiit wala taqaafi la ko ca teg ni ko wala tahzani li tawkiidi lafz bul ragal bul tiit bul jàq mu jël doom ja def ca gaal ga waaye tamit woo rakk ju jigéen ji mag ju jigéen ji wa qaala li uxtihi xussiihi mu woo rakk ju jigéen ji nettali ko xissa bi ko borom bi wax ni ko nag fa basurat bihi an junub wa hum laa yassurun toppal ma gaal gi ndànk te bu nu yëg ni yaa ngi koy topp nga xam ne xale bi day yor buumu gaal gi toog ci kër gi boo gaal gi naree sori mu xëcc mu jege waaye keroog ba yàlla nammee nag gaal gi war a dem kër Firawna xale bi daa yor gaal gi ba far biddanti di jayeexu di nelaw ba buum ko rëcc bi bu gungi rëccee rek gaal ba jawali kër Firawna faltaqatahu aali Firawna fekk booba foofu la yàlla bëggoon gone gi dem fa waaye bi mu demee kër Firawna yàlla subhanahu wa taala lan la ko waxoon teg ko ci ndox mi dinaa la ko delloo inna raaduhu ilayki waxam jooju nag du ci randu mukk ndax wa man asdaqu min allahi qiila wa man asdaqu min allahi xadisa bi mu demee kër Firawna laxnatullah asiyatu bintu muzahim soxna si Firawna bin foree xale bi mu ne kat nan ko téye bis dana ñëw mu amal ñu jariñ nan ko adapté jàpp ko muy doom amaana mu sedd suñu xol xasee an yanfaana aw nattaqisuhu walada bin ko téyee nag mbokk yi borom bi defaat beneen coobare yaay ji war cee jotaat ndax moo nekkoon da nga jotaat ci sa doom xawaafil yi biñ ñëwee ñi doon nàmpal si jóge ci ay dëkk di ñëw pour nàmpal si ay doom pour ñu jox leen ay doom ñu nàmpal kun ci seet nga nekk ab ziraan soxna si nàmpal ñu lay fay kun ci jox xale bi pour nga nàmpal ko xale bi lànk dëkk jooy mujj gi gannaaw waxoon na mag ju jigéen ji ni ko toppal ma ko mag ju jigéen ji gis nañuy gaaral xale bi nàmpalkat yi muy gaar ndax duma leen tegtal kër goo xamante ni bu fa demee danañ ko mën a yar nàmpal ko te ñoom seen problème mooy nu ñuy def ba xale bi mën a nàmp gudd fan te kii moom mook Muusa ñoo bokk ndey ak baay te moom xam na ni yaayi Muusa moo ko yebal mu ni ndax duma leen tegtal kër goo xam ne manees na faa nàmp yaroo fa waaye yàlla lim soxla mooy kër ñoon Muusa dañ daan ñàkk dépense waaye tey la bëgg na ñuy am dépense bay maye bin yóbbootu tànk bi mu ànd ak mag ji ak mbooloo mi Firawna yabaloon bi ñëwee xale bi seex weenu yaayam namp na doom di nampe ca waajuram namp ba xolam sedd ñu ñëw nettali ko Asiya mu ni wool leen ma ko mu ñëw ñu ni ko dan lay daggal appartement ci palais bi nga dëkk fekk gone gi mu ni loolu du lu may man ndax juruma doom ji rek damaa njaboot ba leen ca kër ga yor boroom kër gu nekk mag kon duma toog fii di noos di bàyyi sama njaboot nu nuy def daggal leen ma salaire mu may fekk kër ga te ngeen ba ma xale bi wa rabbat rawaatib sahriya ñu te wutal ko salaire boo xam ne par weer lay doon di ko jox weer wu jot di ko jox ay yére di ko jox lu ne noonu la nàmpalee Muusa alayhi salaam ba nim fere nag ndeysaan yàlla jël yaay ja Asiya jël doomam ndax moo ko adopté woon mu yaroo kër Firawna laxnatullahi alayhi li tax yàlla jël yaay ji mooy bu fi bawoon Muusa xëccoo day am te boobaa doom ji day xëccu moom tamit jëm ci yaay ji léegi nag dañuy éliminer yaay ji pour Asiya mën a jot ci doomam jii di Muusa liggéey bi yàlla bëgg a liggéey tamit mën a yegg mbokk yi foofu la yaroon nag kër Firawna waaye nag borom bi waajalaat ko beneen wàccaay mooy xam-xamu dëkk bi nga yaroo rek doyut kaay génn gàddaay dem dëkk bu ñuy wax Madiyan da nga fa fekk góor yàlla gu mat la mu doon mu yar la tegal la ci aw yoon ca la daal di fekk ñaari gaay yu doon xeex
mu doon atte attin wa xaw a dëgër bi mu ngàddee kenn ki doole yonente bi fekk ko ca da koo mbéj sax fa wakasahu muuse mbéj la ko def mbéj gi nag moo ko yóbbee fa xadee alayhi mu daal di faatu te atte dong moo ko ci fekkoon kenn kaa dëgër bopp di xol ñoñon mu daal koy xëccin wa mu dëgër mu mbéj ko far bakkan ba des fa bi ñëwee wax ko Firawna nag Firawna mu ngi ne woon siiw am lum rayee Muusa ndax commencé naa gis ay signes ci moom xam ne xale bi soxna see ko bëgg a aar waaye gënul ci nguuram gi bi ñëwee ne ko nag faat na diw mu ne indi leen ko ma rey ko benn mbokk mu baax ñëw ne ko ca pénc ma de lan fay waxtaane mooy ñu la jël si pour ñu rey la li ma gis nag mooy nga génn dëkk bi innal malaa ya'tamiruuna li yaqtuluuk kon nag faxruj inni laka min annaasihin li ma gis daal mooy nga génn dëkk bi fa xaraja minha xaa'ifan yataraqab tanaan nag qaala rabbi najjini min alqawmi addaalimin ca la daal di génn dëkk ba dëgmal Madyan mbokk yi tukkeem bu metti boobee ba muy dem Abdullah ibnu Abbas ak Omar ibnu Xataab nee na ba muy dem yóbbaaliwu dàll daa dox ak a daw di dox ak a daw diggante Égypte ak Madyan ba deru tànk bi ndëggu li der wi daa teggeeku ba xeer wu mu romb bu ne da ngay xonk coy ak deret ndax tànk bi la ñuy jàng ca Ibnu Duraydi tax tabbu mubyaddul xasa day fuddan xeer yu weexi fas woowee ñu doon wax looloo dal Muusa alayhi salaam amul lenn lu mu lekk ci yoon wi lu dul xobi garab yi lay fàq muuc ko ba kii bi dugg mu naan ci wéyale laysa lahu taamun illa al awraaqul asjar bi mu yegsee Madyan la ko njëkk yitteel mooy ku toog ay weer naanut mbokk yi kon la muy yittewoo mooy naan ndax ay lorom rek la daan naan kon yitteem lépp mooy fu ndox mën a ne moo tax wala maa warada maa a Madyan ñu daal di xasaf biiru maa a Madyan ca la daal di def directement ca teen bi nga xam ne mooy teen waa Madyan mbokk yi foofa amaat liggéey bu rëy bi mu ñëwee fekk fa ñaari xale yu jigéen yu wuute xale yu jigéen ñi tey yu beru ne ni ñoom duñ jaxasoo ki góor di root ndax jaxasoo góor ak jigéen warut ñoom dañuy beru ne ba góor ñëpp root bu góor ñi rootee ba jeexal ñu doog a root mu ñëw toog moom di leen xool waaye bi mu leen gisee ba ci yàgg dañ leen maaxat bu kuma yéen yi ñaar ñu li leen dal tontu ba mooy xaalata la nasqi xatta yusdar riaaw wa abuna cheikhun kabir ñun de mënuñoo root li fekk xatta yusdira ar riha li fekk sàmm si doon wëgg seeni jur di ay góor róotuñu ba dem lu tax ngeen di génn root te ngeen di jigéen wa abuna cheikhun kabir sunu baay de doom yi jigéen rek la am te day mag mun te génn loola nag daal koy yëngal xolam sunu baay day mag te ay jigéen rek la am fa saqee lahuma mu laa dee di rootal bi mu leen rootalee ba noppi saa mu nekk fa di laaj fay leen ma saa mu nekk fa di jël numéro téléphone saa mu nekk fa di teg santaas waaye summa tawallee ila zill da leen di daan beddiwaat ci sensé beruwaat dem ca keppaar ga toog ba leen ñoom gannaaw bi mu leen yenee ba noppi xale ya tamit ndeysaan nekk xale yu mat xale bi nu àggee ni bàyyi tey de gis nañ góor gun gëj a gis wala gun musta gis mooy da leen a yan ba noppi nag tëj teen bi des ci Abdullah ibnu Abbas nee na ki béerug teen gi junniy góor buñ ko jàppoon duñ ko yëkkati nee na Muusa ci benn loxoom la ko yëkkati ni ko tegg ci teen bi loxo dem gémmiñ moo tax ñoom bi ñu ñëwee dan ni ko yaa abati istajarhu inna xayra man istajarta alqawiyu lamin bàyyi de war ngaa wut surga waaye surga bi ñu bëgg nag mooy surga boo xam ne alqawiyu allamin am na jom mën naa liggéey te loo ko dénk du ko sàcc mel ni Suayb yont yàlla wala boog Suayb bu moomee di rajulun saalix man fekke woon foofu ni leen waaw fan laay jële kooku fan laay jële surga boo xam ne alqawiyu allamin ñun ko xaaral ñu woowal la kenn moom de alqawiyu la allamin la kon fan lan ko nawe ci ni borom doole la ci tëjug kibéer gi
waaye fan lan ko nawe ni ko wóor la mooy bi ñuy ñëw xamul kër ga waaye dañu leen bàyyi leen ma jiitu ngeen yor xeer yu ndaw yi fu maa dem ba war a jàdd ngeen sànni ni ma foofay jàddukaay ba ndax góor du topp ci ginnaawu jigéen gu ko lewut nekkul lu ma gënal góor kese du ma fa toog mbokk yi am na réew yoo xamante ni boo duggee ci oto jiitu fa sax bu ñaari jigéen ñëwee da ngay génn yow ruq bi nga ne dem ci kanam wala nga dem ci ginnaaw waaye ñaari jigéen moom duñ toog di la laal wa illaa boo lànkee yow da ngay seet beneen oto boo xam ne danga koy xaar réew yi ñu soriwu dara di ay réewi lislaam mbokk yi foofa duñ fa guddal waaye nan yëg ni Muusa ku ko toppoon ay xutba dana mat ñeenti ajjuma mook Firawna te duñ jeex waaye li ci mat a jàngat mooy Muusa alayhi salaam bi nga xamante ni waaje na ca Madyan góor ga ni ko dama lay may sama doom waaye ci kaw sàrt can gi mooy nga sàmmal ma fukki at wala nga sàmmal ma juróom-ñetti at bu la neexee nga matal ko fukk samani ijaj fa in amtanta hasran fa min indik wa ma uridu an asaq alayka satajuduni insha allahu min alsalihin mun ko nag qaala dalika bayni wa baynaka ayyama lajalayni qadayt fala udwana illa ala aldalimin kon ak can rek liggéey nag pour mën a jot ci soxna fukki at te soxna si mii labat moo ko bëgg moom saa mu bëgg moom moo ñëw di demander soxna si waaye soxna si moo ko bëgg bëggin woo xam ne moo ne ko bàyyi may ma diw bàyyam ni ko bala nga cee jot fukki at sàmmal fukki at xëy di sàmm gont di sàmm tey wëgg loo bëgg a wax foofu jigéen nekkul lu yomb loo ca daj rek téye ko noona num la yombee na nga sàggane ko mbokk yi ban waajee nag ba noppi yont yàlla Muhammad mi doon waxtaane keroog sallallahu alayhi wasallam fukki at la def Madina def fatxu Makka dellu Makka ubbi ko jëli ko Muusa alayhi salaam fukki at la def Madyana dellu Égypte duma ji bi mu defee fukki at daa daal di wëlbatiku nag yàlla ni ko izhab anta wa aquka izhab anta wa aquka yow ak Haarun waaj leen ngeen dem ci Firawna te nag mbokk yi Muusa ko gore la daa nekk kilifa nekk yonent yëg yonent ni mu tedde mu tàllal loxo yàlla ni ko de yonent gii ni mu teddeeg ni mu baaxe li ma yëg ci yonent de bu ma sañoon nga def ko sama rakk ji ma bokk moom ndey ak bàyyi te mbokk yi yàlla nag aka man mbir at mi Muusa gane àdduna ñu muy atum renni ma at ma ca topp muy atum bër ca la Haaruna gane àdduna mu reconnaître ay compétence am xam na li ma am waaye xam na li mu manqué am na lu mu manqué te mag rakk ji moo ko yor mu nangu cër bi yàlla sédd rakk ji mun ko wa aqi Haarun huwa afsahu minni lisaanan yàlla de suñ borom maa ngi lay xamal ni Haarun làmminam moo gën a élégant làmminam dafa leer bu dee wax ñépp dégg ko kon nag fa arsilhu ma'i def ko yonent mu ànd ak man ca la yàlla daal di nangu ñaari yonent yu jamononte ci benn jamono te bokk ndey ak baay waaye mbokk mu yéene mbokkam moo ko sabab mbokk mu yéene mbokkam yenn saay mbokk am ruq du nangu benn mbokk yëg ko mbokk yi ca lan daal di ñëw nag kuy imaam wala ngay waaraatekat wala lislaam am kàddu gum la nattoo na nga jàngat diplomatie bi yàlla yare Muusa ak Haarun nee na ko yéen a ngi jëm ki gën a bon ci kaw adduna bi te yéen ñaar ña jëm foofa yéen a gën a baax ci kaw suuf waaye boo leen demee na ngeen yaru waxin na ngeen teey doxalin bu leen ko gëdd bu leen ko xas bu leen ko manqué respect ndax kilifa goo leen di fekk ci këram la mbooloo gëm ko yaakaar ko te boo leen xawwee suturaam ci digg mbooloo ma mu duma leen te boo leen ko wanee yar ak teggin mën naa am ngeen convaincre que ba muy si leen
yara teggin rek nga mën a jaay mag mu saf ko. fa xuulaa lahu xawlan layyina, ni ngeen ma waxal ak moom nag wax ju teey, wax ju yaru, wax ju sàmmanteeg gone guy wax ak mag. li ma jublu ci wax ji boo leen ko waxee noonu laallahu yatadakkar aw yaxsha. mbokk yi moo tax bi ñu dugg see waxin wa daa di yaru lool. ñëwuñu ko naan ko xërëm yi ngay jaamu bàyyi ko, boo ko bawut sawara nga jëm, déedéet. danoo ñëw jox ko wàccuwaay bi mu am, nuyoo ko kon ni nuy nuyoo kilifa gun fekk ci jataay. yenn saa da nga gis koo xam ne moom darajay boppam da ko yóbbee kilifa gu mu fekk ci jataay jàpp na ni moom wër te màggal kenn. yilif nag fóore ju ne fa nga foore, fóore ju ne fa nga foore, boo weesoo fa nga foore keneen a fa foore. moo tax ñoom biñ ñëwee ba ci biir palais bi ñu daal di nuyoo ni ñépp yi nuyoo, doxe ni ñépp yi doxe, taxaw fa surga ya di taxaw jël kàddu. Muusa nag moo war a wax, li tax mu war a wax moo yaroo ci kër gi, te kin war a waxal gëje nan te moo ko xam. Haaruna day gan, te gan nag bu ñëwee di wax xamul ki muy waxal mën naa bañ a xam secret kër gi, xam technique yi ñu ko war a jaare. donte moo gën a leer làmmiñ moom Haarun, waaye tey du waxukaayam. ki xam kër gi te yaroo ci kër gi moo war a wax. moo tax mu ne ko ñun de ñëw nan, waaye de lu bees de am na. Firawna ne ko lu bees, mu ne ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. ki moom asamaan ak suuf. Firawna ne ko asamaan ak suuf keneen ku ko moom ku dul man. mun ko keneen am na de ku bokkut ak yow. Firawna ne ko la in ittaqasta ilahan xayri la aj'alannaka min al masjunin. kon da ngaa bëgg a wax ne beneen yàlla bu dul man nga ngay jaamu léegi, dina la tëj. ba léegi Muusa wàccagut. Firawna daal di wax ni gaa yi ni leen ministre yi, xaala liman hawlahu ala tastami'un, yéen ndax yéen a ngi dégg kii li muy wax. mu ne waawaaw. gaa yi ni ko waawaaw. Muusa ne gaa yi ni ko yow Muusa ki ngay waxal mooy kan? mu ne qaala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin. kii ma leen di wax moo leen moom yéen, seen baay yi leen mat juróon tamit moo leen moom. Firawna daan ne yow de dangaa wéri di fan yi, inna rasulukum allazi ursila ilaykum la majnun. seen ndaw lii ngeen di naan ab yonent rek kon daa wéri di. bi mu demee nag ba coono ba sonal ko, ba mu xam ni Muusa nga koy commencé jël am xelam, daa di wax ca sensé ni ko maa ngi lay yëgal yow Muusa, xanaa du bërki démboo njaay nga fi yaroo, def fi li nga fi def fi li nga fi def. alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrik sinina wa faalta faalatika allati faalta wa anta min alkafirin. mbokk yi kon buñ toppee loolu dana gudd, waaye nañ yëg ni tam xarit gi mooy bis bi ni lekk cere yi di waajal julli suba gi. bis boobee yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam màggaloon na ko bi mu ñëwee madinatul munawwara. bi mu ñibbisee madina daa fekk yahudi donga yonent yàlla Muusa yi ñu koy woor. mun leen li ngeen di woor lu ko waral? mu ne ko bis bi la yonent yàlla Muusa gañe Firawna. ñu jëloon ko nag bis ba mu ko gañee ba léegi lañ ko jël di ko woor ngir jàppe ko sant yàlla subhanahu wa taala ci may gim ñu may victoire ci kaw Firawna. lan la ci yonent bi teg? fa nahnu awla bi Muusa, ñun ñoo gën a yey ci yonent yàlla Muusa. kon ñun nag fu nu jaar dañ koy woor. moo tax ahlu sunna wal jamaa ñoom ñu jàpp ni kon tamxarit des koy dundal ci sunna. siyan yi ñoom jàpp ni tamxarit du bisu feet waaye dëj la, ndax lan Karbala lañ ci war a fàttaliku, dëj la. waaye nag nan yëg ni woorug yonent bi moo mag Karbala. yonent bi woor gi mu woor sahaaba yi wuutu ko ci moo mag Karbala. kon tamxarit moom doon na wéy ñu koy dundal ak di ko saxal ci woor ko ak di ci terale ba Karbala di xew. gannaaw kañ la Karbala xew? dawla amawiya la Karbala xew. xulafaa u raasiduuna yépp jeex nan, Karbala doog a mën a am. kon day mel ni xulafaa u yépp daanoon ko màggal ci woor gi. sallallahu alayhi wasallam nee woon na nag ku woor bisub tam ñarit
mooy tamxarit ba ca suba sa li la daroon ci arafa moo lay dal mooy bàkkaaru at ma jiitu lépp dal la koy jéggal arafa nag wuutu woon na la ci bàkkaari at moomee kon yow ma arafa da lay wuutuwaat ci at ma ca topp yow ma asura da lay wuutu ci at ma ca topp daal ni nag yéene woon naa nag bu ma fi déwén fekkee ma woo bisu fukkeel bi bisu juróom-ñeenteel bi boole ko fukkeel bi far yàlla dogal laataa déwén a ñëw suñ borom jël ko kon ku ko mën a mottali nisiram googee waral ko ñaari fan yépp mooy bisu nisir bi di bis bi nuy lekk cere yi muy juróom-ñeenteelu fan bi ak bis bi mu waroon te def ko muy tawfiq tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya allah ya allah wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra ya allah wa afatin hahatin ma qussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allah amin ya rabbal alamin